asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu. fattaahu wahaabu yaa rasaqu yaa maliki lifta wa habliya warsuqni ku ñu aana dayqi asila ajalan bil bishri mahmadin xata uqima li diinillahi arkana asiru joxay li tuuba wax mi ni waqini adal wara wal tutib li sama maskana laka sama wal aradi wal hawaa bila musharikin leerut mashiku bana ajib wasalli bisimin hasanadi muhammadin wa tafli fa subhaana rabbika rabbil izzati ammaa yasifuun wa salaamun alal mursaliin walhamdulillaahi rabbil aalamiin amiin. asalaamaaleykum wa rahmatullaahi taala wa barakaatu. ñi ngi nuyu ñëpp fu nu waaye di man di digg rek rawatina nag site bi ñuy wax alxatimiya sëñ Mamour Touré jiite ko ñu ko ci sant bu baax a baax ci yaatal gi ak sunu cameraman bu baax bi sëñ Moussa Waka ak Modou Diop moom nga xamante ne nekk Italie nga xam ne moo sàkk woon ñu def jotaay bi ngir leeral ci baat boo xam ne baat la bu am solo boo xamante ne sunu réew yi jullit ñi moo koy àtte ñu bëgg a xam lu doon xam naa kon di siyaare ci koor gi di ñaan suñu borom mu àggale ko jàmm te fekk ñu ko ay déwén maanaam ñoo xam ne 1439 yi ñu fekkee jeexeeti seexel ba ca topp sun boobu mën na ko di siyaare si Cheikh Mouhamadou Mountakha di ko ñaan su boobu defal ko tawfeex defal ñu ko ba naalam boobu nga xam ne moom mooy njàngale mi musamawul taalim alam bi ma bëgg a def ci Touba lépp su boobu àggale ko ak jàmm salaam ñu ànd ko moom. xam naa laïcité lañ bëgg a waxtaanee laïcité baat bi maanaam daanaka amul njëriñ. baat nag bu juddoo dafa am contexte bu tax mu juddoo kon léegi contextualiser baat bi dana ñu noppal ci ñu xam lan la noonu nag jullit ñi ak cermandu si yëpp liñ gën a man mooy concept tubaab yi ak seen termes yi seen baat yi ñu di ko utiliser di ko jëlee ci contexte yi ko tubaab ba juddule woon andi ko ci suñ contexte yi xam ne ni bokkuñu loolu ci waral na ak lëndëm gu am ci nu ñu déggee baat yi dara wul ko nag jombul mooy sunu borom xam-xam yi ñoom bala ñoo am lu leen neex mooy wax baat bu mbooloo mi xamut xam daal day mel daal an nox ba élite bi rek ñoom ñoo koy xam tànneef yi nga xam ne ñoom ñoo jàng rek ñooy xam lan la baat bay wëndu moo tax ba baat yu bari ñu ko jëfandikoo te sax contexte ba sax bu bokkut ak contexte bi nga xamante ne ci lañ koy jëfandikoo loolu dal lañu sax ba ci lislaam ji lépp lu ñuy jëfandikoo ci islaam ci ay baat yooyu yëpp baat yi bu dee baat la boo xamante ne tey Arabie Saoudite ñoo ko juddulu wala Égypte ko juddulu wala Irak wala Libye Tunisie foo ko jublu rek ka fa jàngi bu dikkee di ko jëfandikoo nga xam ne ku dul ña fa jàngi woon du ko xam loolu ak manqué ci jànkat yi moo xam yu tubaab bi la moo xam yu nasaraan bi la kon laïcité kon buñ ko bëgg a wax baat bi am na ñoo xam ne dañ naan ci arab ñoom mi ngi jógee ci allemand yi mi ngi jógee ci science xam nga laïcité ñu ngi koy tarjama di ko arabale baatub almaniya ñii ne almaniya ñaan almaniya xam ne nekkat baat bi mu jóge ci maanaam science loolu mu wérut loola boo xam yi koy wax danoo bëgg nax nit ñi ne leen kat laïcité moo xam-xam moo ko avancé ñoo ànd te loolu wérut dana am lu ci xaw a wér loo xamante ne danañ ci dikk waaye baat bi moom dëgg-dëgg mu ngi jógee ci maanaam kon ci arab almaani la ngay maase waaye du ndax alam la jógee alam bi maanaam koo xamante ne daal ku adduna la nitu adduna
nit koo xam ne dundul du ab suufiyanke ca diine maanaam nasaraan yi booba du woon ab suufiyanke waaye koo xamante ne la day dund ordinaire nekk ca marché baag di liggéeyee ka noonu loolu ñu tuddee alkaxnutiya ñoom li jàppoon seen suufiyanke moom mooy bàyyi li ko dugg ci àll bi maanaam doo bokk ci jëriñ ñi loolu islam moom xamul loolu kon baat bi sécularisme lañ koy waxee nee na baat bi moom mi ngi li muy firi mooy daal koo xam ne daal dafay dund adduna te dundul yàlla baat bi laïcité li muy firi mooy benn waay boo xamante ne moom daa toog di dund addunaam waaye nekkul ca église ba ne dafa may yàlla boppam maanaam nga xam ne kooka kon bukkut ak ki nga xam ne moom ab kaahin la ab labbe la boo xamante ne ma nga ci église ba may yàlla boppam moo xam jigéen la moo xam góor labbe yi nag am na ñaari façon labbe boo xamante ne moom day dund gu metti gu wàñsu dem ca église ba may boppam soo demee ci Vatican dem naa fa gis sax ay jàng yu ndaw ay jànq ñoo xam ne dañoo may seen bopp église bi loolu moom histoire bi yàgg na loolu du ci dugg jamonoy romain ya ba tey loolu amoon na sax ca jamonoy pharaon ya jigéen ñoo xam ne yaa may seen bopp nee ñu église ba ay jikko yu bon juddoo ca ñëpp xam ne ko xam naa wala bokk fii du kiyam kon maanaa kon almaniya nga xamante ne mooy laïcité baat bi li muy firi rek mooy koo xam ne duggul ci système église bi maanaam mooy loo xam mooy it ñu tàqale diggante état ak diine loolu lu ko waral ca Europe ñu demoon ba tàqale diggante diine ji ak état xam nga ca lu ñu tuddee middle age alxurunul wusta day wax ne man alxurunul wusta al Europe yi lay wax du ma ne alxurunul wusta al islamiya ndax xurunul wusta yooyu mi ngi tàmbali woon 337 miladiya bi Constantine faatoo doomam yi séddale ko séddoo nguuram nga ba ca 1453 bi nga xamante ne Muhammadul Fatih moomee di ab empereur bu jullit nu daanee nguur ga maanaam noonu ci 337 yooyu fekkoon na Gana taxaw empire da Gana maanaam léegi 3e siècle bi ci la taxaw kon noonu booba ba xarnul thamin almadi ba tey ba ca 8e siècle ba Gana daanu Mali jóg kon noonu fi ñu naan xurun wusta la middle age la foofa noonu booba noonu islam booba mi ngi fu ne ba mi ngi ci Afrique kon moom loola kon moom léegi gi ko kon duñ ko mën a jàppe ne kat buñ ne xurunul wusta rek ñu teg ko noonu waaye dañu naan xurun wusta al européen li waral loolu it mooy ne tubaab bi naan guerre mondiale buñ ko waxee ma ne déet alxarbul alami européen ñoom ñoo xeex ci seen biir kon ñoom noonu ba européens yi di xeex ci seen biir donte ne dañoo colonisé woon di xeexee ci sunuy terrain waaye taxul ñu ne nañ ci lañ bokk maanaam léegi su ëllëgee su histoire di atte masala axlaaq yi ba noonu duñ ca bokk masala axlaaq yi maanaam duñ nekk responsable moral ci guerre ba kon nag ñoom ko kon tubaab bi kon ñoom ñoo doon xeex waaye noonu xeexu ñu woon ci bu ñu demee ba 1453 boobu da ngay gis ne kon maanaam am na lu judd leneen te mooy li ñu tuddee dark age asu sulma nga xam ne léegi européens yi ñi ngi ci lëlëm crise
ci xam-xam yi dem ndax booba nag Iblis bi booba not na lool Trinité dëjë rek Constantine mi ak gaayam ñoo jëloon atte ba wax ne kat léegi Seydina Isa léegi alayhi salaam maanaam ñetti élément la yu composé wu mu yàlla ak nangam seen loolu ñu koy waxee wala su lay voilà kon ñoom Iblis bi moom léegi dafa am boobu am doole foofu nag ak cëriñ ak nguur daal di ànd nekk benn toog ci kaw ñu ñàkk ñi boobu ci Europe li ñuy tuddee asrul iqtaa nga xamante ne booba xasrul iqtaa mooy état bi day séddale suuf yi jox ko patron yi borom xaalis yi borom xaalis yi ñoom it jël ay baykat yi teg leen fa di leen fay loo xam ne duñ ca mën a dund nga xamante ne buñ la fayee session bu jàll buñ la ca fayee yow day des la maanaam faaw nga ci nga lebaat sa patron ngir balaa session ba ñëwati ngir nga mën caa dund loolu ñu tuddee nga xëy ñu arda jaamu suuf si booba église bi dafa fardu ay itaawaat maanaam ay taxi yoo xam ne da koy fardu prince yi jëlee ndax booba ay mamalik booba ñoo fi nekk daal lay ne la kat faaw nga jox no nangam ci session bu ne yaanu jox nangam loola ca la sëriñ si dund ca la église bi dund loola bu amee prince yi moom it daal ne daal leen nga kon nag ñu it dañuy daal di joxaat ay taxi yeneen ñu teg ko ci kaw patron yi borom xaalis yi ñoom it ñu koy wersi session bu ne ñu mën cee dund ñu war cee jàllale lu sëriñ si dundee ñu ne waaw ñu ne nag patron yi ne kon kon faaw ñu teg ay taxi kon ci maanaam léegi baykat yi loo xam ne ñoom it dañ ci mën a dund man cee jàllale prince yi dund ca sëriñ si ñoom it ñu jàllale ci sëriñ si dund ca boo seetee kon léegi silsila bi dafa daal di yaatu lool kon ñi gën a suufee kon ñoom mooy ñi nga xamante ne ñooy daal remplacement yi ñi nga xamante ne ñoom jànguñu xamuñu dara ay béykat lañ rek waaw dañ leen di utiliser nangam booba am na booba lu Église bi daal di tër nekkat léegi nag injil bible bi moom la ñu ne kat kenn du ko mën a firi kudul noonu noonu daal sëriñ si képp noonu ñoo xam lu bible bi wax bible bi ku ne xam ne dañ koo dajale rek soo demee ca injilu Loga wala Mitiw wala ñooñu wala June nga dégg Loga moom ab commerçant rek la doon bind ab lettre ne ko kan lii de moom laa dajale ci histoire Sayyidina Isa muy ab lettre loolu la ñuy tuddee injilu Loga xam ne moom boo ko lii xam ne xel moom du kii moo tax sax seen théologiens yi dañuy wax naan dafa am lu ñuy tuddee dynamique théorie am na lu ñuy tuddee dynamique théorie mooy nasariya dynamique yi maanaam léegi kii bind injil bi comme Loga wala Mitiw wala ñooñu sañ nañoo soppaxndiko sañ nañoo daal ballalu neeñu nañ daal maanaam léegi xoli Israël mooy ruuxul qudus yi moo leen di ilham maanaam léegi ñoom sañ nañoo daal wax loo xam ne Seydina Isa wax ko woon waaye dañ koy ballalu ci bari nañu nga xam ne kon loolu moom lu leer la soo demee moo tax loolu day topp toit bi ba am ba ci seen théorie yi nga xam ne day théorie si adab di wax ne kat maanaam léegi ab texte ak na su laqiit texte moom dañ koo for rek ku ñuy wax Roland Barthes wax na ko ne texte moom maanaam kenn du seet ko wax ak fan la jógee waaye texte moom day nekk loo xam ne luñ for rek la xamuñu fu bàyyi ko léegi texte bi nag léegi la ñuy jéem a waxloo mu waxal ñu loolu it maa ngi wax ne nañ ko bàyyi xel ci wax ne loolu it ma nga jóge ci ñoom seen bible bi ndax comme ni alxuraan amee sanad diw ko nettali diw ba ci yonent salaam ni hadiis amee noonu waaye ñoom bu dee nasaraan yi ñoom amuñ ñu loolu ak yahuud yi kon foofa
léegi ginnaaw église bi nee na moom léegi moom mooy xam te texte bi moo koy mën na firi sëriñ si rek mën a xam lan la bi di firi yàlla di andi lu ñu tuddee sukukul xufraan lu moom it lu am solo la ndax booba sëriñ si su ab patron day dafay jëyaam solo nit ñi def na nangam ba bay bëgg a faatu jàq dikk ci benn labbe ne ko dama bëgg léegi nag ñëw jéggulu yàlla ne ko waaw waaye jël kay bigam ne ko léegi waxal loo def damaa njaaloo mu bind damaa rey nit mu bind damaa tëriyaan nit mu bind damaa def nangam ba kay ba noppi waa ji daal di ci xayma loola totalisé ko ne ko lii de moom kon faaw nga joxe nangam junni soo ko joxee léegi kon yàlla jégal la waaye daal di xaalis bi joxe yaa koy bindal ab kayit ne war signé ko daal ne daal man labbi diw man mi am autorisation maanaam léegi jégal naa diw mi ci lim defoon ba mu joxee nangam loolu muy lu xoromu maanaam ñu koy dund église bi di ko dund ba sax Égypte gi rek ba léegi si xawma nag Sénégal waaye Égypte rek maa ngi dégg Baba Sanoda ma faatu ci adiyee waxoon nag labbi yu ndaw yi ni leen kat nag di leen moytu di defal loolu jigéen maanaam wéete jigéen mu lay wax ay bakkaram ndax loolu lu wóorul ngir rek ragal xam naa maanaam léegi provocation sexuelle di am seen diggante waaye kon moom ba tey kon moom loolu mi ngi am ñu dox tuuti benn allemand bu ñuy wax Martin Luther ci 17e siècle 18e siècle daal di ne moom day moom gis na ne daal loolu moom wérut daal di def benn ci révolution culturelle bu am solo daal di ne daal moom benn mooy gëmut ne bible bi maanaam léegi sëriñ si képp ko mën a xam loolu moom wérut ku digg la nga mën koo firi ñaareel ba mooy sukukul xufraan wérut maanaam kenn mënut a jégal bakkaar kenn ku dul borom bi ko bind daal koy taf ca église ba génn nangam église bi daal di koy jàppee ñu ne kat moom dafa génn ci diine ji ne daal dafa andi biddaa tuddee ko xartaqa non nga gis salafis yi wax loolu wax ñu ne biddaa ñoo bind ne waajikat léegi xartaqi la xartaqatun ci maanaam léegi ci boo demee ci maanaam al kanisal misriya al orthodoxe ñoom lañ koy firee xartaqa mooy ku andi lu bees ci diine yi. Martin Luther am na beneen waaye boo xam ne Hollande dëkk wala Suisse moom it ñoo jamonante bokkoon ba solution ba xaat yi dëppoo mu ñu wax John Calvin moom it xaat yooyu mu daal di koy lancé daal di ne daal maanaam léegi loolu amut bokk na ci sa lañu waxee ñoom ñaar mooy nekkat léegi kahnuutiye bi ñu am xam ne léegi di dund suufiyanke goo xam ne doo takk soxna ñu loolu wérut waaw ab labbe dafa takk soxna ñoom ñu ne daal kon labbe yi war nañoo mën a takk soxna ndax gis nañ ne li juddoo ci labbe yi takkuñ soxna yaakaar naa ci ginnaaw rek 98 ba 2000 coow yu bari am na fi ci ay ñoo xam ne ay labbe yoo xam ne dañ doon sëy ak jigéen ñi ci labbe ya soo demee Vatican rek boo xoolee jigéen ñi jàng dafa nekk seen col go nam boo nekk nangam ak nañ mel toll ci dem kër ba noppi ne foofa ne léegi dañoo bayliku ay xale yu góor yu tolloog ñoom ne fa ku ne xam ne loolu moom mënut a jur aw yiw waaye lu ci mën di am maanaam ba loolu la amee ku mel ne Karl Marx dikk waxam ju siiw ja waxam joo xam ne day tënk loolu Karl Marx daal ne man gis naa ne daal diine mooy ma addiinu fi notion diine moom drogue la day drogué pëbal yi ndax nee na li ko jaaxal mooy fuqaraa yi pëbal yi lu tax mënuñoo yëg ne ñoom maanaam dañ leen di maanaam léegi exploité lu tax mënuñu ko yëg mu ne loolu li waral mënuñu ko yëg mooy sëriñ si ñoo leen drogué ba mënuñoo yëg maanaam léegi problème bi nekk lu waral sëriñ si di leen drogué sëriñ si dañoo lëkkaloo coalition entre ñoom ak prince ak borom xaalis yi ngir mën a jëriñoo nit ñi
maa ngi lire benn téere 98 wala yooyu 97 18 téere moo jëloon ci téere nasaraan yi ku am solo mu benn ci làbbe muy critiqué naan waaw sëriñ si ñoom naka la ñuy mën a dëkk ci ay sato di dugg du neex ba noppi naan ci way ñàkk yi muñ leen ba ëllëg wala xëy da ngeen am àjjana lu tax ne loolu ku ne xam ne loolu moom yéenu maanaam muy lu am solo téere boo xam ne bi ko lire sama xel dafa dem ca Masalik suñu tubaab noonu woon critiqué jamonoom waaw muy lu am maanaa kon da ngay daal di xam ne kat kon maanaa kanisa bi kon wala église bi kon jëloon na lépp cor ko li gën a rëy mooy mu gëmloo ni ñu leen mënu leen a dégg biwel bi moom ku lu ab sëriñ mënoo koo xam loolu lu am maanaa la ndax loolu maanaa li léegi ci mujj ga dañ xam ba xam noonu islam ndax nañ xam nañ laïcité am déet wala lan ndax laïcité danañu arrangé wala arrangé wuñ wala daal lan moo ñu arrangé maanaa kon moom maanaa ci laïcité kon mooy ñu tàqale diggante maanaa léegi diine ji ak état bi loolu nag bi tubaab yi demee nag ba gis ne kat loolu am na ci révolution française bi boobu nga xamante ne bu siiw ba yaakaar 1787 lay war doon maanaam moom nag tubaab bi nag gis ne kat léegi nag nun kat dëgg yàlla diine dañu gàllankoor waaye nag la ko jiitu la jiitu ci loolu dañuy dem ci ba Italie ci Italie fekkoon nañ fa ca Renaissance ga maanaa léegi Copernicus 1472 la ba 1643 moom moo andi woon benn théorie bu am solo fekkoon na église bi dinaa naan kat di wax naan suuf si mooy centre monde bi ñu ne est-ce que ndax ginnaaw li tax église bi wax loolu tegu ko ci science de maa ngi ko teg ci ginnaaw Seydina Isa alayhi salaam kookee ñoom ñu jàppee ko ne yàlla la tréni ñi di jë al aqanimu salaasa yi moo dajee ci moom doon yàlla maanaam al abul umurul xursu bàyyi ba ndey ja ak xori esprit ñu ne kon nag loolu bu nekkee kon te moom jëmm la juy dox ci ko suuf si dëkk fi am fi kër ñu ne kon nag kon këram moo war nekk centre kon monde bi ndax moom moo yilif monde bi ñu ne est-ce que Copernicus di dikk daal ne loolu li maanaam daal ci science bi li wér mooy ne suuf si mi ngi topp jant bi centre monde bi loolu Copernicus ba mu ko ci waxee te moom kat ab labbe la woon la woon ci cathédrale bu mag bu ñuy wax Frauenberg ca Allemagne loola maanaam daal di nekk lu rëy te moom kat téere bi sax ba mu ko bindee ba mu génnee théorie boobu te ko daal di jox addi yàlla ko maanaam pape bi fi nekkoon muy Paulus Athadis waaw Paulus wala Paul III ndax di ko wane ko lii de man ab góorgóorlu rek la boo xamante ne dama koo def waaye nag maanaam léegi sukkandiku ma ko ci texte yi diini yi loola ba amee ci gaa yi ne lii kat suñ ko jàllalee kon dana indi ji gaa yi dañ koo maanaam léegi ñu ko waxti dañ koo àtte ne àtte te tëj ko giiru dundam am nañ ñu ne dañ ko lakki ay téeréem kooka it ba mu defee loola moom Allemagne lekk waaye Galileo ci Italie moom Galileo mu siiw moom it daal dikkaat waxaat loola daal di saxalaat nekkat suuf si day wër jant bi gaa yi nañu keroog biñ ko àttee
maanaam léegi ba mu deltu gannaaw ne daal loolu wérut waaye nag gars yi laaj ko mu sëgg di moroomam ne ko su ma ne suuf si warul jant bi du tee suuf si wër ko waaw xam nga lu taxoon booba dafa ragaloon ne su ko waxut faaw kon dañ koy rey wala ñu sonal ko loolu kon maanaam li taxoon na kon léegi Idriss bi kon booba ba kon mu ragal xam-xam loolu it nag fépp la ba ci suñu islam yi maanaam même sëriñ goo xam ne teguwul ca logique teguwul ci xam-xam day ragal ci xam-xam loolu moom fépp la kon léegi ñu ngi ñoom Idriss bi ko ñoom dañ doon aar seen pas-pas yi ndax léegi Isa yàlla mi ngi dëkk ci kaw suuf kon léegi yéen mën a suuf si topp keneen doon nga jant bi kon moom léegi nag ginnaaw léegi nag Idriss bi kon gàllankoor na xam-xam nga xamante ne léegi kenn mënatut a xalaat boo ci xamante ne dafay wuuteeg texte yi te texte yi wérut ndax texte yi ay nit ñoo ko falsifié ñoo ko créé te science xel ñëw na ba gis ne lañ doon wax wérut waaye nag su loolu amee kon léegi pas-pas yi day daal di màbb su màbbee sultab dooley sëriñ si day daal di mën a jeex loolu kon moom lu am solo la mën nañoo fàttaliku Malik ibn Anas radiyallahu anhu ba mu waxee ba ko waaje fekkee ca jumaa ja ne ko day damay laaj ku ñu forcé ne la fasel sa soxna lan mooy àtte ba mu ne ko parce que ma duggut tëj nañ ci Malik ay weer sonal ko ci lool ndax loola booba laaj bi du laaju fiq laaju politique la mooy kat buur bi nga xam ne daa bëgg ñu jaayante doomam forcément ndax loolu jaayante ga dana dog wala lan dana wéy wala déet loolu sax moo indi woon sax borom xam-xam yi mujj nañ ku laaj question boo xam ne dañ caa yëg ne politique am na ca ñooy la wallaahu alam yàlla gën na xam ndax booba sëriñ bi bu nekkee di jàngale day am ay espion yu nekk ci biir jotaay bi di xool ba xam li muy wax ndax am na lenn lu ci laal politique bi am déet loolu moom it daal lay am ci église bi kon nga xamante ne kon ñoom duñu nangu lenn loo xamante ne day weddi wala day am contradictoire ak pas-pas yi nga xamante ne moom lañ ñoom tëral ñoom maanaam ci nag biñ demee ba ci renaissance nag mu maanaam 17e siècle bi am na ay université système laïque yu juddu ñu ne ñun daal gis ne bu ñu toppee église bi li muy wax kon léegi xam-xam du avancé kon léegi nu ñuy def léegi nañu daal di delluwaat ca Yunaan ca maanaam jamonoy xërëm ya ñu daal jaamu ay xërëm te booba it ñu teg ko nag ci science ndax ñoom xam ne moom la xërëm yi booba maanaam contrôle science daa dox fee maanaam léegi science dox fee kon ne nañ jël diine te ko fële ca érigé te bàyyi dëgg nit ñi ci mbedd meeg ci école yeeg lépp mu nekk système boo xam ne laïque la foofu danaa fi indi lu am solo mooy nga xam ne noonu projet si mu taxaw bi bu dikkee it nga xam ne du nekk projet boo xam ne du nekk projet boo xam ne dañu naan la kat projet murid la waaye projet islam la noonu ni nga xam ne moom la ko sëñ Murtala daa waxee ndax boo xasee wax ne projet murid la da rek kon la daloon église ba dañuy daal di mën a dal mooy mën nañ faa jàngale loo xamante ne maanaam léegi ay intérêt rek la waaye duutu intérêt mbooloo mi ay université daal di judd yu bees bu dee ci Angleterre maanaam léegi aljamail malikiya lil ulum nga xamante ne 1645 yenn dongaay philosophe bu mag ba te mooy Francis Bacon ñoo ko daal di maanaam naa sos xam ne léegi booba université du sukkandiku ci texte yi diine yi waaye mi ngi sukkandiku ci lu ñuy mën a làmb daj ko loo xam ne mën nga ko ci vérifier mu wér wala wérul waaw
processus bi économie ku ne xam ne moom it ci jàng na ci jullit ñi waaw nga xam ne léegi noonu mu ne science faw day tëru ci lu ñu mën a lamb daj ko waaye du lu ñuy mën a lu ñuy imaginer rek loolu ci jullit ñi la ko kii waaye doole na jullit ñoom dañoo bàyyi seen waar bu yàgg ñoom ñu ne boobu université ñu ne nag ñoom ci biir université bi kenn du fi waxtaane maanaam diini ak politique nga xam ne diini politique dafay tardeel science ñu ne diini politique daal moom léegi kenn du ko waxtaane ci biir université bi waaye li ñu waxtaane rek mooy science rek xam-xam boo xam ne kenn mënut a jaar feneen ba dàq ko mu am beneen académie ci loolu Alfred yi juddu académie bu mag la boo xamante ne science rek la lay wax nga xamante ne maanaa léegi Descartes ñoom ak Pascal Descindi gaa yooyu ñoom ñoo ko doon xalaat nu ñu fexe ba def ko xam ne léegi moom maanaa léegi dolal ji xam nga foofu sax entre parenthèses da nga gis ne Descartes ba mu indee discours de la méthode ba nga xam ne dinañ téere bu am solo boo xam ne boo ko liiree te ñu ko tuddee ci arab xitaabul fil manhaj wala maqaalul fil manhaj te dina xitaab bi mu gën a wér maqaal bi loola bi ñu ko indee nag daal di lay daal ne nag téere bi rek kenn du ko appliqué ci texte yi diine yi ndax leer na ko ne bi ñu ko ci appliqué kon léegi moom dañuy dàq diine ji loolu lam ci jublu woon mooy rawale téereem bi bañ léegi église bi jàpp ne kat léegi moom daay ñëw ngir kontar seen intérêt yi seen ci passé kon moom boobu académie mi ngi tàmbale liggéeyam ba ci 1666 loolu moom nga nag xam ne kon boobu nag daal di ne daal léegi moom science képp lay jàngale moom du waxtaan ci diine ci politique dara science rek loo xam ne daal moom da nga koy mën a la ci yalam daj ko loo xam ne daal dañ koy gëstu ba mu weer ci nga ne lii moom xel yëpp d'accord nañ ci ne am na waaye du lu ñuy imaginer dara loola ba mu amee ci ab benn académie boo xam ne moom feeñ na ci Allemagne Berlin maanaam Leibniz philosophe bu mag boobu moo ko sos mooy mu ci 1700 xam ne nga ne 1700 yi ci la juddu nga xamante ne moom it mu ne daal moom alxayma moo doxee maanaam liñ mën a gis lay jàngat boobu université moom du jàngat mukk loo xam ne mënee su ko làmb daj ko waaw léegi nag ñu dem ci kon renaissance maanaam booba nag science daal di nag tàmbali nag juddu gaa yi nga xam ne booba Espagne na fa islam dugale woon xam-xam foofu ñu wax ne lu am solo maanaam léegi jullit ñi ñoo jëkk a defar ñoo jëkk a créer pharmacie xam-xam pharmaceutique boobu ca Bagdad pharmacie am fa ñoo am xam-xam bi nit say dalayaan yi koo xam ne dañ ne ab pharmacien la da ciy taxasus boobu am na booba Irak fa la jógee ñëw fële nga xam ne boobu ñu am na lu ñuy wax maanaam ci hospital baat bi li muy firi dëgg-dëgg mooy hôtel bu ñu mën a noppaloo nga xam ne ñoo dañoo jàpp ne soo wéradee da ngaa aaji foo xam ne barab boo xam ne day amee fleur amee nangam garab mën a féex nga mën faa dikkaat waaw du dafa dund gu neex bi ñëwee Espagne ba indi ko fi ci la tubaab bi jël hospital ñoom xamuñu woon hôpital ñoom sax xamuñu woon sax maladie wéradi jullit ñi ñoo ko jàngal tubaab bi ci Espagne boobu tubaab bi dañoo jàpp ne maladie mooy ay rab ku sa bopp bi metti ci rabal jàpp ku sa biir di metti rabal jàpp ku sa tànk di metti ci rab la léegi nag rab moom mënuñu ci dara li ñu mën mooy yóbbu la ci app ko ca église ba dañ ci la fa nga wér mbaa wéroo jeex na maladie nag kon maanaam leen nga xam ne maladie luy gaar la jullit ñi ñoo ko jàngal tubaab bi ñu leen kat maladie am na luy gaar la mën na génnaat ni mu duggee woon di la mën a génnaate xam-xam boobu jullit ñi ñoo ko jàngal tubaab bi muy lu am solo loolu maanaam ñu xam ne
tubaab bi fii ñu déparé di wéy ci jullit ñi lañ ko jëlee waaye jullit ñi dañoo taxaw Espagne lañ taxawee. humanisme daal di juddu mooy nasal insaniya maanaam daal ne léegi doon xoolatuñu léegi yàlla yooyu yëpp amut noonu suñu nekk ci bu amee it suñu nekk ci ñun daal la ñuy xool léegi mooy nit foofu lu am solo la l'islam moom da doon xool yàlla ak nit monde bi ñett yooyu la doon xool waaye noonu bi islam rek maanaam léegi amee njiitu jiwul fenn ca la loolu lépp naaw yàlla ji ñuy wax lépp ci léegi jubluwuñ ci rek lu may maanaam benn sulta benn pouvoir buñ bëgg a incarner rek waaye jubluwuñ ci sax yàlla mi nga mel ne ku naa la kennal Sëñ Tuubaa jublu ci kennal Sëñ Tuubaa kennal boppam dong la ci jublu day dafa bëgg a incarner benn pouvoir boo xam ne mystique la mu xam ne ci teg ko ci mythe boo xamante ne kenn xamu ko xam ne maanaam am na ko jox Francisco Pétrarque ab italien la 1304 1374 xam ne moom da doon woote loolu ak Erasmus ab hollandais la mooy 1469 1636 nga xamante ne ñoom daal dañoo waxoon ne daal ñoom kat seen théorie mooy nañ yittewoo nit te bañ a yittewoo maanaam léegi ay yàlla ak yooyu. maa ngi déglu ci télé bi am kilifa gu ñu koy wax ne di ko wax ne ko moom ci humanisme la gëm muy rey mel ne loola dafa am solo waaye fekk ne solo sa bëriwul lool waaw bu dee islam moom du lim xam mooy yàlla nit monde bi waaye xamut nit képp xamul yàlla képp xamul monde bi rek tubaab bi rek moom dañu moom nit dong la wax waaw moom moo tax tubaab bi maanaam bu environnement bi yàqu yow nuyu si dana nit te kat environnement bu yàqu nit yàqu waaw loolu yaakaar naa sommet bu France bi ku ne xam na ko noonu nga xam ne ni lañ coowee maanaam naa léegi chaleur bi jóge ci usines yi ak pënd beeg nangam ni mu yàqe jaww ji kon Voltaire moom it daal di dikk moom Voltaire ci France Voltaire 1894 ba 1778 jàpp ne daal moom nit rek nit Voltaire moom ku xorom la moom it bari na ci yoo xam ne moom daal considéré wul yàlla ci apport gannaawam dëgg góota allemand boobu 1749 la ba 1832 maanaam ku kii la borom xam-xam la bu jàmbaare waaye nag ku bañ lislaam la waaw lool nga xamante ne loolu lu kon boo ci dikkee li nga xam ne moom la Hegel waxoon Hegel benn philosophe allemand la bu mag 1770 la ba 1831 la mu waxoon ne xel la raison xel ci caasul ndax ci renaissance ci tubaab bi ma nekkutoon di xool monde bi ne kat lu ñàkk solo la wala adduna la ju amut solo waaye da koo xool ne lu fact la maanaam réalité la lu am la loo xamante ne mëne su koo ñàkk a xool léegi gars yi bàyyi fa yàlla ñoom di xool nature bi ak nit loolu kon lu am solo la ba ñu demee nag ba France moom rek ci ba 1905 nag ci la France moom nag daal di génne benn loi nekk na léegi diine moom ca église ba waaye état moom ak nit la léegi loolu bu dee léegi kat laïcité li ko juddulu mooy laïcité mooy diine dafa doon gàllankoor dundu doomu aadama mooy ay sëriñ ay prince ay patron ñoo toog ci kaw ñi ci des ñëpp te foo fekk ne ñooñu duñ bëri sëriñ si bëri wuñ prince yi bëri wuñ patron yi bëri wuñ ñi ëpp mooy ñu ñàkk ñi benn maanaam léegi sëriñ si ñu nekkat léegi texte yi bi maanaam ju jógee ci yàlla ñoom nee ñu kenn du ko xam ku dul ñoom ndax kon dañoo coloniser xel yi coloniser it
suuf si économie bi ñu yor ko léegi ñu ne science kenn du am droit xalaat lu may xaar bi dafa dëppoo ak noonu sunu commentaire yi wala boog ni ñu analyser texte yi lañ ca jëlee suñu commentaire képp yow moo nga mën a sukkandiku ne loola moom la science nangu waaw noonu ci islam noonu xamuñu alkahnutiya noonu xamuñu maanaam léegi diine joo xam ne daa considéré xel noonu alxuraan bu dee wax lu wax gu day globalisé yëf yi globalement lay wax alxuraan dugg ci ay détails maanaam léegi moom léegi ay principe lay indi teg ko xel principe lay waxee xel du wax ci ay détails principe si bi yi lay joxe principe yi alxuraan wax yëpp xel nangu na ne maanaam léegi dëppoo nag moom kon noonu laïcité kon noonu foofu kon day mel ne kon dàqu na nuñ kon mën nañ ko bañ a soxla waaye nag am na leneen muy ak cëriñ goo xam ne dafay tong ci kaw xel yi bëgg ne kat léegi moom moo xam texte yi diini ji loolu moom am na fi ñu toll am na ku ñuy wax Louis Farrakhan ummatul islam ci Amérique moo ko jiite yaakaar naa ba tey mi ngi dund 98 lañ gisee woon keer moom day wax ne ba dafa benn conférence bu am solo wax nañu ne nee nañu kat su ngeen dee liir alxuraan bu leen ko liir ci salon wala boog bu leen ko liir jale awee ko ci tafsir yi mu daal ne alxuraan soo koy dee liir da nga koy poser say question ma tontu la loolu am solo la wax lu am solo noonu bu ñu dee jàng alxuraan dañ naan Ibn Kasir la ñuy liir wala ñuy liir maanaam léegi jaale ñu wala ñuy liir beneen tafsir kooka 1000 nangam la woon wala 400 nangam la woon nga xam ne ay junni at dox suñu diggante ba noppi ñu bëgg caa dégg suñuy problème yi bopp. loolu moom kon moom day mel ne kon ba tey kon am na kon sulta diine boo xam ne pouvoir boo xamante ne mystique la boo xamante ne mi ngi gàllankoor xel yi ba xel yi mënuñoo gëstu dëgg. waaye loolu moom ginnaaw amuñu ab cëriñ goo xamante ne daa yilif nit ñëpp cëriñ gi daanaka da ngay nangu mu yif la boo nangu mënu la ci la yif kon moom garawut kon da ngay daal di gis ne kon ba tey kon foofu kon léegi laïcité kon moom léegi posé wu fi maanaam laïcité kon moom léegi posé wul foofu problème noonu l'islam demal ca maanaam léegi nu ñu koy waxati fa arab bi ñoom demal ca Ibnu Sina demal ca ci waaja Fakhruddin Razi Ibnu Sina kitaab bu ñuy wax alxanuun fi tibb téere boo xamante ne médecine ñetti siècle ci Europe ca Espagne Europe gépp médecine ñu ngi koy jàng ci téere maanaam léegi Ibnu Sina téere ba ca des xam ne boobu ba tey moom it mu xarar la ñu ko jàng ci Europe booba maanaam léegi mooy alxawi fi tibb li Fakhruddin Razi te Fakhruddin Razi moom rek ab mu arix la historien la maanaam léegi suufiyanke la ab médecin la ab faqih la usuli la lu ne la boole ba noppi doon ab scientifique dëgg kon nu islam kon ñu xamul loolu maanaam léegi théologien la maanaam xam ne moom léegi xam-xami islam yi for yëpp da koo boole ba noppi nag doon ab scientifique kon nuñ islam kon moom amul problème mu laïcité demal ci Ihya Ulumuddin bi nga xamante ne moom jege na ñëpp maanaam Xasaali am Xasaali ma ngi cee wax lu am solo nekkat lu tax fuqahaa yi nekk di jàng fiq rek bàyyi fi médecine te médecine mooy fiqhul abdaan nit ñi bu ñu wéru duñ mën a julli duñ mën a jaamu yàlla xoolal te kat Xasaali moom kat léegi xam nañ ne kat ab suufiyanke la faqih la usuli la théoricien la lu bëree bëri la ba noppi li muy nekk ci xalwaam ya teewul mu xam ne jëmm ji bu wérut du mën a jaamu yàlla kon nañ fexe ba lu jëmm ji mën fene kooku kon day mel ne kon am na nag gaa yu naan la Xasaali moo tax ba science daal di am gàllankoor ci ndéet loola université moo koy tuumaal loo xam ne nii wérut naan ko
bi xasaali li ne xanunu sababiya al xanunu sababi maanaam léegi cause yi xam ne moo am lu ne cause ba ko tax moo am mu ne loolu nag du lu sacré du si muqaddas ndax booba ñoom falasifa yi ñu ngi doon waxtaan ci maanaam léegi mu'jiza mënut a am. lii naa benn journal ay 92 wala yooyu dugg ci benn avion jël ci benn journal di ko lire arabe la mu tubaab yi di indi théorie naan kat Sayyiduna Muusa alayhi salaam loolu ñaan dafa xar géej gi du aw ca du dara ñu al jisr wal madd la daa xam booba géej gi jamono yi nga xamante ne ndox mi day tal gu mën ci aw loolu xam nga xam ne woyof na ndax loolu bu su amoon Firawna mi nga xam ne mi ngi am pouvoir bi mu yoroon nag yor ab xam-xam kon moo war a gën a xam Muusa loola kon moom maanaam ñi naan Imaam Xasaali kat léegi dafa moo tax ba science daanoo ci réew ji ñu déedéet moom mu'jiza la bëgg wax ne déet mu'jiza ki tegoon luwaay adduna bi nature bi moo ko xotti te bu ko xotti it noonu Moussa xotte woon luwaay nature bi aw ci ndox mi loola booba Moussa dafa dem ba ñu sëkkatal ko amut pexe yàlla ne ko jëfandikool secret bi ma la jox mu jël yaroo dóoru ci ndox ma mu kii waaye ba mu génnee géej gi rek yàlla ne ko nocc la saw yot mu nocc ko ndox mi daal di melaat na meloon lu waa ndox mi daal dikkaat Firawna ma nga xamee ne dafa rëy ba mën a tura dëpp ndax mbooloo ma sëkkatal nañ ko ba mu ci duggee ba Moussa xëccew yatam dafa dal di lab kon Seydou Imaam Xasaali daal ne kon loolu kon léegi aada la li jàpp ne lu mënta ñàkk la lu waay nature bi aada la jublu sax ne aada la bi maanaam daal aada ji mooy yàlla noonu la aadale adduna borom aada ji nag su ko neexee mu xotti ko loolu kon te dañ ci diggee kon ne kat kon nag bépp université bu ñuy taxawal ci réewu jullit ñi la ci gën a gën comme Égypte Al Azhar googee ci Égypte lu am solo Al Azhar boo fa dee jàng duñ la gëmloo dara ñoom daal xam-xam lañ lay tegal l'islam a ngi nii ay école sangam baa ngi nii science yaa nga ne sufiyanke yaa nga ne sunna nangam matridi ak xaw ma nangam léegi yow xoolal yow en tant que borom xam-xam wala kuy xalaat lan moo la gën a arrangé ci lii jëlal fekk dañuy wax Moussa yaa ngi nii yow Moussa bu bokk nga nagam ñooy la kon am maanaam léegi jàngal loolu neex loolu yaakaar naa it lu am solo la loo xamante ne projet Sëñ Muntaxa bi bu dikkee noona lay jaar maanaam kenn du forcer kenn ci gëm loolu la dara dañ lay gëm loolu mooy islam lañ lay jàngal bi lay jàngal Sëñ Tuubaa dañ lay jàngal Sëñ Tuubaa mu nekk histoire jàngal Sëñ Tuubaa mu nekk ay théorie nga xool yor anasi la jëlal anasi la sànnil xam-xam rek la xam-xam du donné lu ñu gëm dañuy wax ci la philosophie ne xam-xam lu ñuy xam ak lu ñu gëm bokkut xam bu bokkut gëm moom force la mën naa am day am loola ca forcé ba kii xam-xam ne moom dara doola ca forcé xel rek la te xel ni ko Descartes waxe woon mooy a'dalu xismatin fil wujudi mooy al-aql xel moo gën a moom la ñëpp ci yem doonte na ko daas sa xel day gën a ñaw boo ko daasut sa xel ba bañ a ñaw kon laïcité kon day mel ni kon posé wut problème ci ñun jullit ñi ñun amuñu problème mu laïcité ñun suñ diine benn aaya boo xam ne am na contrôle doctoire ak science amuñu ak sëriñ goo xam ne day suñu bopp yi déedéet su ab sëriñ yaa koy jox sa bopp na mu la neexe sëriñ ba it yilifal xel mi sëriñ ba li alxuraan digle te mooy nañu bàyyi xel yi mu libre bu dee sax maana tux bon wala yamba wala drogue islam ne bul ko def ndax day tax ba sa xel mi lëndëm loolu lépp lu lëndëm la xel nag islam da ko araamal xamante ne kon islam dafay xeex luy lëndëmal xel kon ëpp sëriñ suñu laa lëndëmal sa xel bu dee nag sëriñ su xew si léegi ñoom bari na loo xamante ne dañuy wax nit ñi loo xam ne ay mythe la yu jëm fenn yoo xamante ne jombul bu nit ñi jàngee projet si Muntaxa bi bu accès ba ñëpp jàng la si Murtala waxoon bu ñëpp jàngee naxi jeex
subhanallah ne loolu waxam jooju yàlla nañ ci càgg kon daal laïcité kon mi ngoog baat bi ab contexte sàngam ci Europe moo ko juddulu sëriñ saa amoon coalition ak état ya fa newoon ak patron ya fa nekkoon tong ci kaw ñu ñàkk ñi di leen dunde loola tax gaa yi def révolution bu mag daal di dagg seen diggante ak sëriñ sa ak diine ja loolu nag andi na ak weddi for diine moo tax it danaay wax ne sunu sëriñ si yàlla ñu fi yàgg yàlla aar orienté leen ñoom it ba nga xamante ne nit ñi duñ leen weddi nit ñi bu ñu leen weddee yàlla la ñu weddi nit ñi xamuñu yàlla xamuñu yonent bi waaye sëriñ si lañ xam kon nag sëriñ si ñoom it nuñ gën a mën a delawaat ca nday téere ba muy alxuraan dem référé wu ci sunna wéttali ko seen waxi maam ya yaakaar naa kon suuba lépp jag kon lay si déngoog salaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu